dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News daanaka xëtu yéenekaay yëpp tey Ousmane Sonkoy borom Le Témoin ne li ko waral mooy tey la bisub dëgg gi ci moom cour de justice bu CEDEAO tey lay joxe àtteem cour suprême bu Ndakaaru yi tey lay joxe àtteem journal bi méngale ajjuma ak tey jii ni guddik laylatul xadr ci Ousmane Sonko ndax ne ëllëgam yëpp ci la aju Yewwi Askan Wi ak Lakos loola waral ñuy woo askan wi ñu wàcc ci mbedd mi defante kook ñi bëgg xañ Ousmane Sonko ak askan wu Sénégal yëpp seen àq ak seen yelleef askan wu Sénégal googa Ousmane Sonko ñoom lay woo ci yéenekaay bi ci résistance ñeneen ñu woote mooy cadre Casamance yi bind Macky Sall sàkku ci moom mu féexal Ousmane Sonko meerub Ziguinchor bi atepak ki ñoñam neenu nanu ko teggi loxo loola it lanu sàkku ci Walf Quotidien journal booba yeggee ñuy wooteb Ousmane Sonko bi jëm ci résistance tax yéenekaay bi ne àjjuma ak tey ji dana mel ni safarab jahannama Sonko ni loola laa wax de ci yor bi mu ne askan wu Sénégal yépp lay woor rawatina ak ñi nga xam ne nag dëgg la leen a ñor nanu taxaw foqati ak yelleef gi leen constitution bi may te mooy résistance bañ ba tëdd ca naaj ba loola it la Ousmane Sonko woote ci réew mi quotidien bés bi naan ñaari verdict yi muy xaar tey moo ko waral ci journal bi it ña ñuy yeggee kàddu yu Ousmane Sonko yéenekaay bi it gis ne Yewwi Askan Wi yeewu nañu ndax ña ngay wooteb manifestation waaye manifestation yu nu tere nanu itam moto yi di daw tere nanu it ñuy natt carburant bi Les Échos ne gaa yaa ngi fagaru ndax manifestation yu ñu annoncé fu ne ci réew mi waaye Ndakaaru moom danoo tiit bay lox fi mu ne yéenekaay bi nee na loolaa waral école yu bari tey fas yéene wunoo jàng Dakar dem dëkk itam denc nay wotoom yéenekaay bi it xamal ñu ne am na quartier yu tàmbalee organisé wu taxawal seeni comité di xaar ku leen songu Vox Populi ne gouverneur ak préfet bu Ndakaar yu jël nañ seeni matukaay source a ne état moom daa belendewu yéenekaay bi nee na bu weesoo takk der yu baree bari yi wàccee ci mbedd mi am nay woto gendarmerie yu takku yu wàcc démb ci Ndakaaru mel ni ñu jóge Thiès Baranko moom yéenekaay gi nee na Paris ga mu ne lan ko teree génn doonte waroon naa teewee bi lépp àtte waaye du mujjee sotti ndax tukkeem gim naroon amal ci Ndakaaru tuute te mu jural koy jafe-jafe ndax nuut jàpp lan ko naroon def loola tax ci Vox Populi muy ñaawlu ay pexe yu nu nas ngir tere koo def liggéeyam di défendre Ousmane Sonko mooma ma ngay wéy di sàkku ñu bàyyi ko ci Le Quotidien yéenekaay bi ne xaar gu mag a mag gi tey jii la ndax cour suprême ci la koy létt mbaa mu firi ko cour de justice bu CEDEAO naka noona Le Regard ne loolaa tax réew mi noo yeetut Sud Quotidien itam noona la gisee ñu gis ci xëtam gu njëkk ñaari àttekat yi war a joxe seeni dogal tey source a topp ci ay tànkam xamale ñoo ko àttekat ya war a toog tey ca cour suprême càmbar recours état bu Sénégal ngir bañ Ousmane Sonko bokk ci liste électorale yi ka ca njëkk Ali Siré Ba yéenekaay bi nee na mooy ki gën a xam cour suprême ndax jiite na ko lu yàgg boole kook pat ak organisé Abdoulaye Ndiaye moo ca topp yéenekaay bi nee na kooka it ku jara bàyyi xel la ndax dafa xam cour suprême te it bu nu mayuwul fii ak ci kanam mën na koo jiite conseillère ba di koy xelalaate Fatou Faye yéenekaay bi it nee na ràññee nañu ko ndax jaar na ci parquet tribunal grande instance bu Ndakaaru nekkoon na itam délégué procureur ca Pikine Ibrahima Samb moom yéenekaay bi nee na juge la woon ca UMOA tribunal grande instance bu Ndakaaru itam jiite woon na ko nekkoon na fii directeur des affaires civiles Aïssata Diallo ma ñu yéenekaay ba mujjee wax ci ay mbiram ma nga ñuy xamal ne juge la woon ca tribunal grande instance bu Ndakaaru jiite woon na sax booba lépp ëttu àttekaay magistrat bi yéenekaay bi nee na nekkoon na njiital chambre cour d'appel kon ñii ñoo nar a toog tey ci cour suprême càmbar mbiram Ousmane Sonko ba xam day bokkam du bokk laas ne kon bésub tey ji léppi Ousmane Sonko ci la aju l'info naan ko moo xam nga lan naan tournant décisif moo nekk nii ngir Ousmane Sonko oustaz Omar Sall ku maywul tey lay mbiram di leer libération nee na dossier ba gannaaw ba nu ko defee ci instruction retour de parquet la am ci àjjuma ak tey ji la war a janoog procureur feek ñuy xam fu wànnanti di mujjee ki gëtam Macky Sall moom ma ngay wéy di séddale milliards Le Soleil ne juróom ñaar téeméer la ci nàkkal waa Kaffrine jëm ci programme d'investissement prioritaire 2024-2026 yéenekaay bi nee na mooy région bi njëkk am sphère administrative waaye yéenekaay bi di enquête ma ngay artu ci tournée yi président Macky Sall yi amal journal bi nee na saa su ko defee ba noppi day jiitu ay wujjëm ci wàll politique sànni karawaas ba rawee leen lu baree bari bi lépp tournée nag journal bi daf caa gis ne day jàppale Amadou Ba di jéem a dajale mboolooy Benno Bokk Yaakaar ak askan wi ci candidature am googa waaye booba lépp tournée la tribune nga koy ŋàññ naan Macky fi mu ne nii lim waroon a tal mooy càmbar lim jot a liggéey ndax région yi muy dem yépp demoon na fa waaye mi ngi mel ni Père Noël fu mu dem digge fay milliards digge yooya journal bi xayma ko ci junneeg juróom-ñeenti téeméer ak fanweer ak ñaar yu desee wóor nag ndax yéenekaay bi nee na bu leen fàtte ni Macky
day tàggoo Macky mooma it yëkkati loxo ba mel ni kuy tàggoo lan fekk ci le quotidien journal bi ne ca dëkkam la fas yéene jeexale tournée économique bi muy amal Anta Babacar Ngom booba jamono ci Vox Populi ma ngay détaillé plan spécial ba mu tegal waa Casamance booba jamono waa Bennoo di tontu juróom-ñett fukk ak ñeenti kilifa yi fi yëkkati kàddu démb ci turu Deme Sénégal di sàkk ñu sàmm démocratie réew mi waa Bennoo ña ngay fàttali ci Vox Populi ne respecter état de droit dafa aju it ci système judiciaire maanaam ni àtte te fi mu ne kenn mënta am sikki sàkk ni danoo tëddee njaaxanaay système démocratie bu Sénégal nee na dara jotu ko woppul ji nepesu ko ndax may na askan wi ñu mën a wote tànn ki leen neex conclusion assise 2009 ya nag waa Bennoo neenu tënkut kenn ndaw ñi ñoom demuñu kenn bàbbeeku lan def dugg ci gaal yi wutali bitim réew Vox Populi ne junni ak juróom benn téeméeri migrant bokk ca ñoom sénégalais yu bare teer nañu démb ca Lampedusa Bassirou Diomaye Faye moom fi gaañi teereek moom mooy lànkati bàyyib néggandiku gi mu doon sàkko libération mi nu ko yëgal ne kon day des ci kaso bi moom Bassirou Diomaye Pape Sané moom tey lay xam ndax day dem kaso wala day dellu Walfadjri di liggéey journal bi ne waa section de recherche daana ko defeere ti tey ci àjjuma ji démb ci alxamis ji gaynde yi amal nañu seen ñeenteeluk entraînement ca jam ñaajo stade ne gaynde yooya nag doonoo baral jéego la tribune ne waaye Nampalis Pape Matar Sarr ak Pathé Ciss bokkuñu woon ca booba lépp tàggatu di bu mujj lataa ñoo dajeek Soudan samedi Lac 2 moom xëy ci àjjuma ji tontu Siteu ci xët gu njëkk sunu làmb ne ko naa la song ak xel mu leer te ñor ràññee na it moom Lac 2 ne Siteu mi muy bëreel wuute na ak ñam daan bëreel Tapha Tine moom tëb na Balla Gaye 2 ne fi mu ne roi des arènes laa soxla gisuma keneen Boy Niang 2 moom bi ñeen fukki fan ak juróom desee ci combat wam sunu làmb nee na kenn gisatu ko mes la def duñ def lu dul yem fii ñaanal leen kendal ak jàmm ba ëllëg inchallah. AGT News. Bonjour, bienvenue sur votre chaîne préférée AGT News. Ousmane Sonko reste en vedette dans les journaux parus ce vendredi 17 novembre 2023. C'est parce que son sort politique sera scellé ce jour entre Dakar et Abuja, souligne le Témoin qui annonce un vendredi du destin pour Ousmane Sonko. Yewwi et Lacoste appellent les Sénégalais à descendre dans la rue. À l'occasion de cette journée décisive, Ousmane Sonko lui lance un appel à la résistance à ces mêmes Sénégalais pendant que le collectif des cadres casamançais écrit à Macky Sall pour une libération immédiate de Sonko, selon ce journal. Pour l'AS qui annonce Sonko devant la Cour suprême et la CEDEAO aujourd'hui, il s'agit du destin suprême. Dans les colonnes de ce quotidien, le leader de PASTEF promet de continuer à résister par tous les moyens dont il dispose. Yewwi et Lacoste, eux, appellent à une mobilisation contre le régime Sall, selon ce journal. Et dans le journal Rewmi, Sonko lance tout simplement un appel à la résistance, ce qu'il réitère dans Yor Yor Bi, où il invite tous les Sénégalais épris de justice à s'organiser pour exercer leur droit constitutionnel à la résistance. Et dans le quotidien, Sonko continue à réclamer sa libération. Libération de Sonko que demande aussi Atepa et compagnie à Macky Sall dans Bes Bi Le Jour, où un ancien directeur général de la DAF, Habib Fall, tente de comprendre l'attitude de l'actuel DGE. Il pense que Tiendela ne veut peut-être pas perdre son poste. En attendant d'y voir plus clair, l'info constate un tournant décisif pour Sonko ce vendredi, avec les verdicts attendus de la Cour suprême et de la Cour de justice de la CEDEAO. Un jour de vérité qui fait que le pays retient son souffle, voit le regard. Il y a de quoi, semble dire les Échos, qui informent que des manifestations sont annoncées partout et la peur plane sur Dakar, conclut ce journal, où Sonko appelle encore le peuple à la résistance. Ce qui se joue, ce n'est pas l'avenir d'Ousmane Sonko, c'est notre avenir, lance le leader de PASTEF dans ce journal, qui souligne que des écoles ont vaqué les cours. Dakar Demdik suspend ses rotations, la vente de carburant à vrac et la circulation des 2 roues sont interdites et des quartiers s'organisent en comité pour se défendre, fait savoir ce quotidien. Et le quotidien Vox Populi croit savoir que Sonko joue ses dernières cartes d'électeur. La Cour suprême du Sénégal et la Cour de justice de la CEDEAO seront à la distribution ce vendredi, renseigne ce journal, qui juge cette journée décisive et à haut risque. Mais pour parer à toute éventualité, le gouverneur et le préfet de Dakar ont pris les devants. Dakar Demdik a suspendu son réseau. L'État de son côté est déjà blindé, rapporte Source A, qui prévient qu'en plus de la présence déjà massive des forces de défense et de sécurité dans les rues de la capitale, une forte colonie de véhicules blindés couleur bleue de la gendarmerie ont fait cap hier sur Dakar en provenance visiblement de Thiès. Branco, lui, dénonce des manœuvres pour le retenir à Paris, rapporte Vox Populi. Et pendant que Branco crache ses vérités dans ce journal, Sud Quotidien voit le Sénégal entier retenir son souffle en attendant les verdicts de la Cour de justice de la CEDEAO et de la Cour suprême de Dakar sur les affaires Sonko. Et ce journal consacre sa une aux 2 juges qui doivent délibérer ce jour. Sur cette même lancée, Source adresse les profils des juges qui doivent statuer sur le recours de l'État devant la Cour suprême ce vendredi. Et ce journal note d'emblée qu'Ali Sireba est sans doute celui qui connaît le mieux la Cour suprême, qu'il dirige sans tambour ni trompette. Après lui, Abdoulaye Ndiaye peut aussi faire valoir son expérience pour avoir duré dans la plus haute juridiction
construction du pays dont il pourrait devenir dans le futur le président, vu sa longévité. La conseillère Fatou Faye est connue pour son passage au parquet du tribunal de grande instance de Dakar. Elle a été ensuite déléguée du procureur à Pikine. Informe Source A qui note pour Ibrahima Somb qu'il a été juge à l'UMOA et au tribunal de grande instance de Dakar. En tant que président, il a été aussi directeur des affaires civiles. Aïssata Diallo, elle, a été juge au tribunal de grande instance de Dakar. Elle l'a même dirigé, fait remarquer ce quotidien qui ajoute que la magistrate a été présidente de chambre à la cour d'appel. Et après l'appel des 84 personnalités de Demain Sénégal à préserver la démocratie sénégalaise, Vox Populi livre la réplique de Benno Bokk Yakaar. La coalition présidentielle rappelle ainsi que le respect de l'état de droit est aussi du ressort de notre appareil judiciaire dont nul ne peut contester l'indépendance. Le système démocratique de notre pays n'est pas en vain cité en exemple, tant il permet l'expression apaisée du suffrage des citoyens sénégalais selon Benno, qui note enfin que les conclusions de ces assises de 2009 n'ont engagé qu'une partie des acteurs de la vie publique de notre pays et ne constituent nullement un acte s'imposant aux Sénégalais. Ces mêmes Sénégalais continuent visiblement de se rendre à l'étranger à travers les pirogues, puisque ce journal nous apprend que 1600 migrants, dont des Sénégalais, ont débarqué à Lampedusa. À Kaffrine, pendant ce temps, Macky Sall promettait 700 milliards de francs CFA dans le cadre du programme d'investissement prioritaire 2024-2026, rapporte Le Soleil, qui présente Kaffrine comme la première région dotée d'une sphère administrative. La capitale du Ndoukoumane vient de loin, fait remarquer aussi l'assaut de Anne. Et Enquête remarque Macky dans la danse, soulignant qu'après les tournées économiques et autres, il a souvent eu un coup d'avance sur ses adversaires. Dans le siège d'Amadouba, le président semble vouloir mobiliser les troupes autour du candidat. À Kaffrine, où il était hier, il a annoncé plus de 332 milliards capitalisés dans la région. Restons à Kaffrine avec les Échos qui rapportent qu'à l'occasion de la visite du président, marquée par un accueil triomphal, Abdoulaye Sow a promis à Macky Sall une loyauté éternelle. J'ai signé un pacte à vie avec votre personne et non avec votre personnalité, a-t-il dit selon ce journal. Et aux yeux du journal La Tribune, Macky Sall fait ses adieux avec 1932 milliards de promesses incertaines, pointant sa tournée économique qui pleut des milliards. Et pourtant, selon ce journal, l'heure devrait être au bilan après avoir sillonné toutes les régions. Mais le président, tel un Père Noël, continue à faire tomber une pluie de milliards sur ces régions du pays. Et dans l'affaire du prêcheur Oustaz Oumar Sall, Libération nous apprend que le dossier est en instruction et après un retour de parquet, il sera édifié sur son sort ce vendredi. Dans sa livraison de ce vendredi, Stade nous apprend que les Lions intensifient le rythme au 4e galop d'entraînement à Diamniadio. Mais lors de ce dernier galop avant le match contre le Soudan ce samedi, Nampalys Boulaye, Pape Matar Sarr et Pathé Ciss étaient aux abonnés absents, selon La Tribune. Et dans Sunulamb, Lac-2 répond à Siteu. Je l'attaquerai avec lucidité et intelligence, promet-il, sifflant à l'occasion la fin de ce tour des journaux. Très bonne lecture, excellente journée à tous. AGT News.